da nga bëgg nit ki bëgg mu bëgg la lool jàmm am seen diggante salaam am si mbëggeel am si ndax couple yu bari mi ngi am ay jafe-jafe da ngay bëggante nit ki mu jékki-jékki wan la ginnaaw nit digg la ne dina la takk wala jigéen taxaw ne dina sëy ak yow jékki-jékki rek mbir mi yàqu wala nga nekk nit si biir néegu sëy moo xam ko góor la wala ko jigéen ngeen jékki-jékki rek gis ay jafe-jafe di commencé judd donc kenn du xam na fu muy jógee waaw mun na nekk ay dëddale mun na nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ku góor ki mun naa jékki-jékki rek xelam dëpp si ko jigéen ko wala ko jigéen ki xelam dëpp si ko góor ki xuloo wanante ginnaaw nga gis ne nit ki sax parce que nit ki la bëggul lu ñëw di la ñaan si bañ may la wala jigéen bu la bëggu itam du la jox kàddoom ba nga takk ko kon bu jafe-jafe amee rek jugal nga ñaan lu si ndax yàq-yàq yi dafa bari ñu ngi ñaanal nag jigéen ñi ngeen muñ góor ñi itam ngeen muñal jigéen ñi say neexut ngeen di ñaan lu tam seen diggante di sécuriser seen diggante yi kon secret bi ma leen jox tey képp koo xam ne yaa ngi si couple moo xam da nga bëgg a sëy ak nit moo xam da ngaa bëgganteeg nit bëgg mu bëgg la lool moo xam da nga nekk si biir négocier def ko ndax yàgg naa ko defal ay nit te xam naa ne njëriñ gi si nekk bëri na lool lii musuma ko defal nit mu rate kon dañ koy ñëw séddoo ko ak yéen ba ku nekk rek foo mën a nekk nga defal ko sa bopp ndax du ku nekk rek moo mën a jug dem ñaanlu pour nag ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu def istixaar pour xool seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante mën ngeen yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp bi da ngay xool sa mbiru diggante wala lu jëm si wàllu sa mbiru bopp wala lu mënti doon incha allah kon secret bi yomb na li ngay bind mooy la mu xand jaxadin ak doom yi la mu xand jaxadin doom yi mooy lax taxtiilun max taxtiilun xax taxtiilun nax taxtiilun jax taxtiilun xax taxtiilun dax taxtiilun moo nekk noonu muy secret bu am doole nag ma bëgg yow mi koy def maa ngi lay ñaan ñun dañuy jàngale rek te bëgg jëriñ yow mi koy def ko ci farata ndax njëriñ gi su ñëwee ñu mën si am yool mën si am tiyaaba kon leneen nag loo xam ne def nga ko si ñu ngi lay kitaabul ne suñu yoon nekku si ndax dañuy jàngale rek leneen lu si def si diggante ci yow sa borom la kon def ko si farata da ngay bind la mu xam ne jaxatin nga yaatal miimu la mu xam ne jaxatin bi yow mi bëgg bindal sa tur si kaw ak sa sant bindal turu ki nga bëgg turam si suuf ak santam boo mënee def seen turu yaay itam baax na nga bind bismi rahman nga def turu nit ki turam ak santam boo xamee turu yaayam ak turam tam nga defaale ko si boo ko xamut amul problème nga def bind allahu rahim nga bind turam ak santam ak turam ak turu yaayam boo ko xamee boo ko xamul tam nga bind turam ak santam foofu yow sa tur dafa bokk turam ak santam laa wax su ko defee nag si nga doo commencé di bind lax taxtiilun max taxtiilun xax taxtiilun nax taxtiilun jax taxtiilun xax taxtiilun dax taxtiilun dégg nga su ko defee da nga koy bind juróom-ñaari yoon waaye lii balaa nga koy bind bu fekkee ne mun parce que man su ma koy liggéey noonu laa ko liggéey da ngay jël sa big bi ngay bindee nga jàng si sortu yaasin ñetti yoon waaye boo àggee parce que yaasin juróom-ñaari mubin la mubin boo yegg rek waxal sa tur wax turu nit ki nga wax li nga si bëgg nga ëf ko nga continuer bind soo paree nag nga lem kayit googu noonu parce que juróom-ñaari yoon nga koy bind nga lem kayit gi nga ut wëñ bu weex wëñ bu ñuul ak wëñ bu xonq nga lëmasee ko kayit bi di waxaale li nga bëgg soo paree nag nga ut benn boppu jën ngay wut nga dugal téere bi si biir gémmiñu boppu jën bi dégg nga su ko defee nag nga ëmbee ko ak morceau bu weex soo paree nga seet foo ko mën a suul foo xam ne day faral di sedd dégg nga lu si gën demal ba si taatu géej parce que man li may liggéey yu bari ñu nekk si côté géej gi moo dana ba xaw ma miin si côté boobu daanaka fa lañ koy def si côté géej gi rek waaw bu xasee jën bi bopp bi commencé nëb rek diggante boobu moom jeex na jàmm ak salaam mbëggeel rek moo fi am ku la wanan ginnaaw dana dellu si ku la bëggatoon dana la bëgg bu la jox tam bopp dana la jox bopp dana la jublu te di ngeen ne si jàmm dund si mbëggeel lépp lu mosoon nekk seen diggante ay jafe-jafe kuloo dana dañ kon def ko si farata ba suba incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah